maa ngi nuyu ñëpp di ko jaaree ci yow mi bunt bi di nuyu waa daayira bi waa Sengoña yëpp ginnaaw di nuyu waa Tasawu di si ban ñëpp di leen gën a feddali sa taxawaay ci ñoom ndax saa moo la jotee doo ma wax sa tawati bopp tawati taalibe yi ngay wax ak sant seenu cant kon man itam maa ngi leen di santal sëriñ bi ci seeni jëf di leen sant sama bopp di am ak rafet njort lool ci yéen ak yërmande ju yaatu di ñaan ci barki sëriñ Tuubaa ndax li sëriñ Fallu mii li ma waroon wax lépp wax na ko ak ñi ko jiitu li ci des moom mooy sant leen ak yëgal leen ne li ngeen def lépp gis naa ko xam naa ne sëriñ Tuubaa rekk a nekk ci yéen ndax as njëmb su lot nga fa sa yitte jëpp def ko ci moom la nga mën ak la nga mënul lépp nga defal ko moom ak cant rekk lay war a mën a am ak ñaan di sant jigéen ñi bu baax ci sa tur ak jot li nga ma jot li ci ñoom yépp di ñaan ci barkib sëriñ Fallilu sama yaakaari tey ak ëllëg ndax ab taalibe kat ku ne ko joxeel sa bopp ma nangul la ko kooku amoo payam te moo ma wax loolu man fa suma yéene doon dara lu murit bëgguma leneen bëgguma lenn lu dul taalibe yi kenn duma dégg ci kanam buur xawma sax gouvernement Sénégal luñ doon ak luñ yor man sëñ Tuubaa rek la boo ma ñor moom lay dund te ci lay dee itam te fas ko yéene ànd ak yéen ñi nga xam ne moom rek leen ñor moo leen yitteel te kitaabu naa ci yàlla ne nii ngeen ma jàppe sëriñ Fallu gis na ko te man miit yëg naa ko te xam naa ne moo tax ngeen di ma ndax daal xëy na yéen a xam lu ngeen gis ci man waaye man day xam naa ne duma dara man ku xeebu laa ku tuuti ci sëriñ bi waaye sama pas-pas ci sëriñ Fallu moom maa ngi ñaan mu yokk lool waaye xam naa ne am naa ko ci moom ku ma doy la te yëg naa ne lu ma ko defloo ci doomu aadama yi mu defal ma ko moo tax su may ñëw fii damay taxaw fa moom ak waa kër sëñ Tuubaa yi ko wër xamal leen ne kat